soxna su baax soosu luñ mën a jëriñoo ci bis bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe bi yëpp ci barabu tedd bi di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi suñu kilifa gu tedd gi toog di Serigne Abou Mbacké ibnu Serigne Mouhamadou Mamoun waaye ibnu soxna mooy Munatul Kubra di ko siyaar di ko jégalu ci jotaay bii nag te xam ne mooy su jox digal waaye suñu ñoo toogandoo ak moom nii ndax yoon moom ku ci sa kilifa rek li la war sa digg mooy doxal ak taalibe sa digg moom waaye ci baaxam ak woyofam ak doomi bàjjen gi mu doon ci xanaa moo tax ñu sañ ko waaye ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba suñu borom guddal aw fanam dolli ak wéram dolli kàttanam ba li mu bëgg a liggéey suñ Modou Mamoun liggéeyal ko suñ Gaawan liggéey ko soxna Mamadou Touba suñ borom dimbali ko di ko sant bu baax nag ci yitteem ak taxawaayam ndax moom ku ko mos a xam ndax ba ñuy dem ci moom yàgg na boo ñañ ca daara ji di door a tàmbalee jàng at mu jot correct Tabaski bu fay dem di fa am ay fan lu mat fukki fan sax boo ci jamono Sëñ Buxaari waaye xamewuñ ko melokaanam bi tey naka jekk nii la ko yàlla melal muy ku dëddu adduna ku woyof ku fonk kilifteef ndax diiri mu fi nekk ak kilifaam di Sëriñ Amdi mës sa amu bëgg mës sa amu bañ daa duggoon ci biiram rek mës sa nangoo feeñ kenn mës sa xam ab cëram kon noonu la ko yàlla melal suñu borom nag ku ne ak cër bam la waaje ak lam la dencal suñ kilifa yëpp itam mu amoon ci ñoom ab cër rawatina Sëñ Buxaari mi nga xam ne ñu xam ngeen lim dem ak moom ndax mooy nijaayam lenqe waaye mu amoon ñu amoon ci moom ab cër ak cofeel mu fonkoon leen loolu yëmalewu leen ak kenn ñun ñii di ay doomam ñoom la gënoon fonk ci ñun yàlla def bi mu jugee Màkka itam am na ca barkeelu yu bari yoo xam ne moom la ko jëloon jox xam naa dem ci bi fexeel moo ko foqal ci sax loolu lépp rek ak cofeel la ak fonkeel ñu koy sant bu baax di ko ñaanal rek suñ borom dëgëral ko kàttanal ko ba lim yéene liggéey lépp maa ngi ko koy wax léegi ci jumaay Daaru Salaam ji nga xam ne yàlla def na ñu koy liggéey ba mu sori te ab taalibe bu ñu wax Sëñ Ablaye ja di ko defar ci ndigalam ma ne ko li lay xamale sab cëra mooy bi ñu koy tàmbali boo toogu ko ci jotaay bi waaye bi ñuy sotti yàlla suñu borom def na tawfeex mu ne ci jotaay bi te séntuwu ko woon kon loolu cër bu ko suñu borom waajaloon loolu nag kon liñ koy ñaanal rek mooy liggéey boobu mu jiite ko lu yàgg njaboot gépp topp ci gannaawam jëf ji di gën a yaatu ndax gis nañ kat bi ñu toogee ci jotaay ba léegi ni yéen jëm am ak ni kër Sëñ Gaawaan ak kër Sëñ Tuubaa gën a nekk lenn mu liggéeyaat ci liggéey bu rëy loo xam ne ñëpp xam nañ ko ndax moom daa dëkk foofu dëkk fii te muy génn kër ndax Sëñ Gaawaan ku ko xam ku ne Sëñ Buxaari daana wax ne Sëñ Tuubaa mës a gisu meram moom Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa da koo bëgg ba amu ci moom sago mooy itam mu bëgg sëñ bi amu ci sëñ bi sago loolu moom mooy dox ci biir njaboot gi ba rëgg ne seenu doxeen ci yoon yi itam ñëpp leen ci roy di leen ci ñaan ndax cër bi leen Sëñ Tuubaa defal ak ni ñu doxee ba lépp di ay cër yu mag yu rëy yoo xam ne ñëpp ko jàpp te xam ko diggam ak Sëñ Buxaari itam Sëñ Gaawaan fonkoon na ko lool Sëñ Modou Sëñ Buxaari dégg naa ci làmmiñam mu wax ne bi mu gënee àdduna nee na Sëñ am xarum tuddam Sëñ Gaawaan moo ko joxe kon seen diggante yàgg na diggante Sëñ Modou Mamoun rek Sëñ Buxaari nag yaakaar naa àdduna si xam nañ ko ndax loolu moom jënn jëmm rek la yoo xam ne noonu la demee kon sëñ bi bu toon ak soxna may jiitam diggante Sëñ Modou Mamoun rek Sëñ Buxaari doon sëkk ab cër lii nag moom day jëmmi sëñ bi moo tax kon ñu ngi sant bu baax di nuyu njaboot gépp di ñaan ñu yàgg koo teewe ndax wax naa sëñ bi léegi ne ko màggal gi kat ñëpp ci war a teew njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci war a teew njabootu Sëñ Buxaari gépp ci war a teew waaye man maa ci raw te moo ko waxee moom mii xam na li tax ne maa ci raw kon ñu ngi siyaar yi ñëpp di sant ñëpp di ñaanal soxna si suñu borom dolli ay leeram ndax jëmm la woon joo xam ne ci doomu Sëñ Tuubaa yi ràññ ko ci lool ndax xam ngeen kaamil yi mu bind jox ko sëñ bi waaye loolaa ci gën a tuuti boole ko taalibe gu mat sëkk doomu Sëñ Tuubaa yëpp itam boo xoolee ku ci ne daanaka bokk nga ci ñi njëkkatu doom
ba ci soxna ma Sëñ Abdoulahi borom dër bi gis nga ki mu ko tuddee bu yàggul wàcc Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadil ak doomu Sëñ Tuubaa yëpp Cheikh Abdoul Ahad kon kenn desut doomu Sëñ Tuubaa yëpp daanaka koo ci dugg ci këram la ci ëpp ku ko tudd sa taaw bi ka ci topp wala ka ci topp moo ko tuddee loolu nag ku ci ne lam seqoon ak yow moo tax doon defar ci seen biir suñ doon defaloon ko tawfeex itam mu yoroon taxawaay góor ci fànn yëpp nag ni mu ko defee ci alxuraan ak xam-xam bi noonu la ko defoon ci doxalinu adduna ci ñooñu ñëpp ñu diisoo ak moom jox ko cër te ku ci ne lu mu la ma sa wax itam bariwaa na ci njaboot gu Sëñ Tuubaa gi du ma ko mën a tudd waaye ay seet Sëñ Tuubaa yu fa ne yoo xam ne ku ci ne la tax nga ne fa xalaatam ak jëfama tax kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu doom dolli ay leem tax suñu barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.